mbokk yi kii mooy Mame Fama benn jaaykatu beñe bu mag a mag ci dëkk bi la woon. beñeem da daan nooy neexaayam foo ko natt rek weesu na fa. couleur bu rafet, beñe bu neex bu saf suukar, lépp daraan ci fere mu neex bay bëgg a dee. dëkk bi ñëpp ñoo bëggoon beñeem boobu mu daan jaay ndax neex gi mu neex ak saf gi mu safoon. fajar teel lay jóg lakk beñeem bala nit ñee yeewu. bu paree nag fajar teel mbooloo mi ñëpp ranko foofu fees dell ndax ab beñeem daraan yànj torop neex loolu sax. beñe bi neexoon na neex boo xam ne nii fu ne fu sori fu ne lay nit di jóge bàyyi dëkk ak dëkk dem ba foofa di jënd beñe Mame Faty ndax neex bu mu neexam. ku nekk boo yeewoo te ndekkeewoo beñe Mame Faty sa sonne day mel ne du neex, day mel ne daal ndekkiwoo ndax réellement que dañoo tàmm beñe Mame Fama beñeem amoon na bayra boo xam ne jaaxaloon na tamit ñëpp ci dëkk. ñu jékki-jékki ci ay fan dëkk bi ñëpp feebar bu méttee ay jaare ay vomissement maux de tête yëpp di dal waa dëkk bi. feebar yu métti ñuy wàcc guddeeg bëccëg, kenn amul jàmm ci dëkk boobee. dëkk bi mu dem ba benn xale boo xam ne mu bëggul woon beñe, moom rekk moo muccoon ci boobule feebar bu tudd Yoro. dëkk bi ñi ngi ñaaw njott naan est-ce du ndox yi ñuy naan moo baaxul fa muy jóge lay taqee. ñëpp loolu lañ yaakaaru, waaye xale bi tuddoon Yoro dafa nekkoon nit ku yeewu ku muus loolu ne dëkk bi feebar yu fi am nii te kenn xamul lu mu doon. dinaa def ay enquête ba xam lan moo waral feebar bi mën na nekk ci lekk, mën na nekk ci lu mu doon, waaye dinaa def le tout ba xam loolu lu mu doon. daal di décider dem ci kër Mame Faty. léegi nag nank bi mu demee ci kër Mame Faty rek daal di dugg ci biir. bi mu demee nag ci waañ bi tiit jaaxle, waañ bu salte tilim takk bëri ay weñ, ginax yi di daw fii, diwlin ci salte. waañ bi mel ne moo raw sax ban ndax diwlin yu fay këpp ak lënd yi ak salte yi ak farine yi, gunóor yi di ci daw. loolu tiital Yoro moomee. xale boobu tiit bay lox ndax xalaat na ne ay fameem ak waa dëkk bi ñëpp ñoo ci lekk. gën a garaaw mu seetlu sax Mame Fama ay loxoom da ko raxasul, ay loxoom mi ngi tilim, mi ngi takk, mi ngi salte loolu sax. ci kanam tuuti Yoro daal di dawi foor, dawi xel ak tiitaange torop daal di dem sa pénc mi nga xam ne waa dëkk ba ñëpp fa la ñuy daje, ñii di ràbb ñi waxtaan nii lay ñëpp mën naa ni foofa la ñuy doye. ba mu àggee rek sa pénc ma tànne dëkk bi ñëpp di ko déglu. mu ne leen ci kër Mame Fama laa demoon, waaye waañam takkoon na, tilimoon na, bëri na ay weñ, ay ginaar, ay mbóot, lépp loo xalaat luy bon wala du salte rek ma nga sa waañu Mame Faty. te ku ma weddi ñëw leen ñun ñëpp ñu dem sa boobu lay waañ ñu xool ñun ñëpp ñu gisandoo. fekk na nag ndeke chef de quartier bi mi ngi fa toog daan ne ko Yoro li ngay wax foo ko teg. Yoro ne ko man maa demoon ba gis loolu noonu te samay bët moo ma may. mu ne ko Yoro bu fekkee li ngay wax nekkul dëgg boobaa dina metti yow. Yoro ne ko nan lañ dem, li ma leen wax yàlla xam na ni loolu mooy dëgg rek. dëkk bi ñëpp topp ci ginnaawam, ñëpp daw pour jubali sa kër googee. ban demee ba ci biir kër ga ba waañ ba rek ñu gis ne waañ bi dafa salte. li Yoro waxoon lépp dëgg la. ñoom ñëpp tiit ba kenn xamul lu muy wax ndax ñoom ñëpp
ñoo daan lekk boobale beñe chaque jour ni ñëw jënd si. bi ñëwee ba gis ko tiit nañ jaaxle lañ kenn xamul looy wax ak looy def ñëpp tiit rek. Mam Faty ndekete nag dafa nekkoon ci néegam yëgu ci dara waaye dafa dégg bër bi rek génn rek tiit ñemewut a génn néegam daa di croisé buntu néegam wane ni ka nekk fi dëkk bi ñëpp nekk ci këram googee fees dell ñii di débat fii ñii di wax ñi naan fu mu nekk dina génn ñëpp wax ci na kur ci biir kër Mam Faty rek ñu dajji bunt bi ne Mam Faty fu mu jaar dina génn wax ñi lii pour lan la ak feebar yu doon fi feebar yépp ndekete moom la. ñu dajjee bunt bi nag Mam Faty ñu jàppoo génne ko ci biti taaj ko ci digg penc ma di ko xas yu metti ku ne di ko wax ju ñaaw ku ne di ko xas ku ne di ko yàq lu mel ne xeme muy jooy yu metti ndeysaan. histoire bi foofu la yam ba mu ci jógee nag dafa jaaree setaat ba faw di defar aw waañam ba mu baax continuer di set ba mu daan def mu dem nag ba tàyyal defatu ko mu continuer sa set gam nekkoon di togg lu baax di def lu baax. histoire bi foofu la yam. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné aimé ngeen partagé ngeen dem suñ seen YouTube Sargal Anime ngeen abonné foofu lépp fa lañ koy dugal histoire yëpp ngeen dem suñ compte Facebook ngeen abonné foofu.